الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام، وهي في حق الفقراء والمساكين بمنزلة حج بيت الله الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده الذي اصطفى ولكافة الخلق أرسلا. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk julli ñi gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam loo yónnee ci ñun Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci mbaaxam lañu tànnee ñun doomi aadama def ñu gën ci li nga xam ne moom la yàlla bind, mu nekk loo xam ne dañ ko ci war a sant moom yàlla, parce que yàlla moo bind lépp lu ngeen gis. moo bind garab yi, moo bind jur gi, moo bind lépp, waaye mu ne ñi ma bind ñëpp nag tànn naa doomu aadama def ko mu nekk numéro 1, maanaam moo gën ci li ma bind. aussi ñu war a santaat yàlla ci beneen côté, mu ne doomu aadama yooyu noonu li ñuy gën tànn naa xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def leen xayru ummatin uxrijat linnaasi. ba léegi ngëneel ci kaw ngëneel, teraanga ci kaw teraanga. li yàlla bind yëpp doomu aadama moo ci gën, waaye doomu aadama yëpp yàlla nee na tànn naa xeet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma def leen ñu gën. ma jël prophète bi gën ma yónni ko ci ñoom. ma jël téere bi gën muy alquran. téere yi bëri nañ, yàlla yónni na ay téere yi, wàccee na ay téere yu bëree bëri, waaye alquran moo ñëw lépp lu nekkoon ci téere yi yàlla def ko ci, yàlla barkeel ko, yàlla def ko muy téere boo xam ne mooy téere bi nga xam ne dara mënu koo changé. inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisun. yàlla ne loolu terelee naa ko xeeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu yónni ci yow benn prophète bu ñuy wax nan Muhammad ibn Abdullah, def ko mu yónnantu, jox ko diine boo xam ne dañ koy pratiquer ci loi bu leer, ci sharia bu leer. mooy lan dostoor mooy lan, am nañ téere, suñ téere mooy lan, bu ñu la laajee sa téere mooy lan, waxal alquran al karim. bu ñu la laajee li ngay appliquer foo koy tënk, waxal ci alquran al karim. bu ñu la laajee koy déglu, waxal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu la laajee fooy leerloo sa mbir du ci kenn lu may ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag yàlla mu ne del fàttaliku, fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. alquran wàccee nañ ko, waaye yonent bi dee ko fàttali jullit ñi, parce que sinon ñi xamoon dañuy fàtte, suñ waxut ñi xamoon fàtte. waaye yàlla ne sa waxal, su ko defoon ñi xamoon gën a xam, ñi xamutoon xam. yàlla ne ko del wax, del fàttali nit ñi, su ko defee ñi xamoon gën a xam fàttaliku, ñi xamutoon xam. moo tax noppi mënta ne. yàlla wax yonent boobu ne ko maa ala rasuli illa al balaag. dara waru la lu may nga communiquer ak nit ñi, après nag danañ def wala duñ def, loolu man waru la, waaye nag toujours del wax li yàlla wax. islam indi na yu bëree bëri, indi na julli, indi na or, indi na aj, indi na waaye boo xoolee yonent bi sallallahu dafa concentré wu ne al foog seen jikko baax ba pare.
moo tax yàlla bi muy wax ak yonent bi di ko ndokkeel di ko sant di ko gërëm di ko remercier ci lettre bi nga xam ne jox na ko waaye mu réussir ko mu ne ko li ma lay remercier li muy bind ci lettre bi daal mooy ne wa innaka la ala xuluqin azim gis naa ne sa jikko rafet na. lettre remerciement bi yàlla bind yonent bi gannaaw bu mu ko yónnee jox ko ay ndigal jox ko ay tere ñi xaañ ko mu muñ mu dajeeg ay nin fexe ba réussir yàlla ne ko maa ngi lay bind lettre di la ndokkeel ci mission bi ma la jox nga matal ko ndax ñu bëri jox nañ leen mission mënuñ ko matal ñu bëri dénk nañ leen ay mbir ñu sàggane ko ba mu yàqu yàlla ne ko yow bokkoo ci ba laxta jotal nga mu ne moo tax yàlla ne ko maa ngi lay remercier gis naa ne wa innaka la ala xuluqin azim loo war a def rek ci période ba def nga ko foo waree wàcc nga foo waree muñ nga foo waree jóg nga foo wanee war a fit wane nga fa fit foo waree joxe nga foo waree jàngale nga kon dëgg-dëgg gàcce nga la yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim moo tax ñi fàttali jaam yi suñu yonent boobu nga xam ne amoon na lettre boobu kenn ku nekk ci ñun war naa xool ndax mën naa am lettre boobu ci mission am ndax yàlla nee na kenn ku ne dama laa wàccee pour mission ci àdduna bi nga war koo dox mission boobu danañ toog maa ngi yow parce que maa ngi la booleeg ñoo xam ne ñu ngi lay garder lépp loo def lépp loo wax lépp loo xalaat ñu ngi koy bind raqib wa atid ñu ngi koy bind léegi nag yow est-ce que da ngay fexe ba bokk ci nga xam ne dañuy am résultat total wala da ngay bokk ci nga xam ne dañuy jël ndaare moo tax aaya boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel mooy wa innaka la ala xuluqin azim ci li ngay wax wa innaka la ala xuluqin azim ndax wax buy defar la ci li ngay wax parole bi ngay génnee imam nga parole bi ngay génnee journaliste nga parole bi ngay génnee avocat nga parole bi ngay génnee koo mën a doon parole bi ngay génnee wa innaka la ala xuluqin azim xoolal ndax bu paree lan la ciy marqué yow est-ce que teg nga ko ci alquran est-ce que teg nga ko ci information yu leer est-ce que tegoo ko ci xel mu rëy est-ce que tegoo ko ci parparloo est-ce que tegoo ko ci contour islam mi ngi lay tere loolu yëpp ne la bul wax loo xam ne maa laysa laka bi ilmun maa ngi lay interdit yow doomu aadama bi nga xam ne civilisé nga bëgg ngaa tegee ci jugóon bi sallallahu alayhi wasallam ngay wax benn information boo xam ne amoo ci loolu leer sa islam tere na la ko maa laysa laka bi ilmun bul dugg ci loo xam ne xamoo ko parce que islam mooy defar sa jikko nga ne bala ngaa wax xoolal li ngay wax est-ce que lii am na ay argument yu leer est-ce que ki ma ko déggee wér na est-ce que su ma waxee lu du final nit ñi information dafa garaaw moo tax commencement islam di la jàngal ne la sa làmmiñ mu ne man sakata naja yonent bi ne ku noppi rek mucc ku noppi rek mucc Baay Ñas bind na ci benn lettre am ne moom yéem na ko nee na kuy noppi lu bëree bëri Baay Ñas nee na moom kooku yéem na ma koo xam ne détails yi du ci dugg doo wax mu ne Baay Ñas nee na man kooku yéem na ma kon alquran mi ngi lay jàngal ci au début ne la li lay yar mooy sa làmmiñ wa innaka la ala xuluqin azim li ngay wax lan la li ngay jëf lan la li ngay participer lan la doomu aadama bu fort bu yàlla bëgg bu yàlla yëkkati bu riche tànkam riche su jógee rek war naa xam fan laa jëm est-ce que mission bi may dox day jëriñ est-ce que mission bi may dox mën na maa indil saako ceeb est-ce que mission bi may dox mën na maa jëndal est-ce que mission bi may dox wa innaka la ala xuluqin azim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ daawut jóg lu may ci farata waaye ñi jóg léegi ci lu du farata bëri na de islam mi ngi lay tere loolu xamal na yow da ngaa fort sa temps dafa fort benn borom xam-xam nee na doo àgg ci wa innaka la ala xuluqin azim lu may da ngaa régler sa emploi de temps am na ñoo xam ne doo leen gis mukk ñiy fo wala ñiy font ñi ngi bind wala ñi ngi liir wala ñi ngi jàng wala ñi dox la importance kon wa innaka la ala xuluqin azim dañ ko war a teg suñ buntu néegi di ko xalaat di ko jàngat parce que julli yi lu mu bëri bëri or yi lu mu bëri bëri azaka yi lu mu bëri bëri te wa innaka la ala xuluqin azim ñëwut dafay màbb jikko bi ñuy jëflanteeg nit ñi jikko bi jikko bi ñuy jëflante wa innaka la ala xuluqin azim maanu ci la bokk est-ce que maanu nga est-ce que li ñu la dénk maanu nga ci alali mbooloo ñu dénk la ko est-ce que maanu nga ci wa innaka la ala xuluqin azim xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jógee Màkka di dem Medina
parce que waa Màkk dañ ko tuddee woon amin. Amin ci arab mooy ku ñu wóolu. yonent bi ku amaan looy dénkaane moom nga koy dénk. ku amaan secret boo bëgg kenn du ko dégg moom ngay wax ak moom. ku amaan xaalis boo bëgg a denc moom nga koy jox. mais bi ko waa Màkka pare pour génnee yàlla wax ko wa iz yamkuru bika alladina kafaru yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin dafa woo Sidna Ali ne ko kaay mu ñëw mu ne ko waa Màkka ñi ngi may génne waaye seen alal yëpp maa ko yore parce que man maay seen homme de confiance xaalis bii diw moo ko moom soo xëyee nga jox ko lii diw moo ko moom soo xëyee nga jox ko lii diw moo ko moom maanu wa innaka la ala xuluqin azim maanaam lettre bi ko yàlla bind koo mérito lii diw moo ko moom lii diw moo ko moom lii moo soxlu ma seen alal xoolal looy jàngee ci wa innaka la ala xuluqin azim ñu la contour génne la dëkk boo xam ne fa nga juddoo am fa ndey ak bàyyi kenn ëppalewu la fa ñu contour la ndax islam boo indi ngay dem téye seen alal yépp dëgg-dëgg kooku mérito na wa innaka la ala xuluqin azim moo tax islam di ñu jàngal doylu alxina xina nafs alxina ne nañ doylu mooy xel mooy nit waaye ëppal rek am na ñoo xam ne ñu ngi jor ay milliards ci banque ëppal rek lekk rek parce que biir bi moom du yàgg ba nga lekk doy na même booli ceeb soo ko tiimee biir bi du la wax baax na de waaye yow yaay xool yaay am xel kon islam di la jàngal ne la bokk na ci jikko bu rafet loolu moom mu bàyyi ko fa parce que day indi problème wa innaka la ala xuluqin azim sa jikko yëkkatiku na jikko ban jikko bi nga jëflanteeg nii ci yërmaane ñu bëri ñu ngi tëj ay doomi jàmbur ci lu du dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanu na ba nga xam ne nee na bu may àttee ñiy wax dana ci am koo xam ne dana mën a wax ba àtte loo ma ëral man nag damay àtte li ma dégg ak li feeñ waaye li ci biir yàllaa ko xam mais képp koo xam ne jox naa la cër boobu moomut na la leer ne safara lay nekk ëllëg ñu yàlla te am na ñoo xam ne gëmuñ safara ndax buñ gëmoon safara duñ dëgg ci ay wax yoo xam ne du dara di tëj ay doomi jàmbur wa innaka la ala xuluqin azim islam organise na suñ dund tegal nañu feuille de route boo xam ne bu leer la waaye yàlla nañu ci yàlla jaarloo lu bëree bëri bëgg àdduna bëgg daraja bëgg yëkkatiku bëgg maa ko wax bëgg nangam ak nangam yooyu yëpp gars yi fàttee nañ ne yàlla wax na ci alquran ne kullu nafsin zaiqatul mawti bakkan bu mas dund da nga mas dee ñëppay dem wa yabqa wajhu rabbika zu jalaali wal ikram jëmm yàlla ji des fi te yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal jaami ne leen képp koo xam ne dafa yaakaar ni du dem maa ngi koy laaj ana papaam sama papa yi nii mu ne maa ngi koy laaj ana maamam boobu ana maamam ba mu àgg ci maamaatem su fekkoon ne ku yàlla bëgg mooy tax du dee mu ne ana yonent yi su fekkoon buur du dee ana Namruuz ana buur yu mag yi fi newoon moo tax mu ne yàlla mu ne wallahu ghalibul amri man maa capable man maa am doole su ma la waxee ne régleel loo xamut bu ko wax loo moomu bàyyi ko fa caaxaan bu ci participer Sénégal réew mu dal la réew mu am respect la réew mu am teraanga la réew moo xam ne nañ fexe ñu tegee ci way naka la ala xuluqin azim bokku ci xuluqul azim ngay perturber nit ñi ay woon nañ ko nit ñi tëgg baaxul nit ku ne li nga bëgg mën nga ko am ci façon boo xam ne ñun dañoo bëgg ay nit ñu civilisé waaye bëgguñu yoo xam ne dañ koy dégg ñu xam ne lii mbiri jaahiliya ñu daan tëgg di fecc baaxul ci réew baaxul ci islam yàlla ñoo nañ orienté nit ñi ñu wax leen baaxul ci réew baaxul ci islam ñun dañoo bëgg personnalité boo xam ne day waxal ñu xam la discours boo xam ne foo bëgg a yóbbu réew mi loo xam sa expérience lan la nooy taxawu Sénégal yi nooy nangam ak bëgguñu saboté ku yàlla fal rek nangul nañ la ndax yàlla nee na nguur man yàlla maa koy joxe képp ku ko sàkku na ñëpp d'accord su ma d'accord man yàlla mënoo ko am réew mi nag yéene nañ ko ñëpp mais nañ civilisé nañ civilisé képp kuy ut na nga ut bu rafet sabotage baaxul kilifa nañ ko respecté te xadis wax na ne kama tedindu tudaan loo def ëllëg danañ la ko def loo def ëllëg danañ la ko def léegi nag ñu bëri li leen di yàqal mooy seen commencement moo baaxul soo bëggee tey benn mbir defal lu rafet loo xam ne ëllëg bu ñu la ko fayee kilifa buy wax dañ koy déglu yàlla moo ne am na loo xam ne sama cër la maa koy jox ku ma neex ku gëm yàlla nag nangul nit ñi seen cër gungee leen ba dernier moment
bu demee ku ñëw rek baax na yàlla ne na képp koo xam ne soob na yàlla làmmiñi nit ñi ne waaw waaw la nga ne ku làmmiñi nit ñi ne ku ñëw waaw àndal ak moom waaye nag jarul ñaawal Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu ni neen la nañu rafetal lépp lu fi jub rek nit ñaa koy xam nit ñaa koy gis loo def nag ci tooñ yàlla dana ci wàññi sa daraja yàlla dafay audit yàlla ne boo defee lu baax boo waxee lu baax soo encouragé nit ñi ci lu baax ma dimbale la waaye booy encouragé nit ñi ci caaxaan yàlla mu ne ma taxaw bàyyi la ak sa bopp tëgg baaxut caaxaan baaxut perturbé baaxut saboté baaxut boo bëggee geñ laajal rek boo amee wax ju baax wax ko nit ñi dégg communiquer ak nit ñi politique communiquer rek la lii laa bëgg fii laa bëgg a jëmee réew mi lu bëri ñuy souligner sabotage la yàlla mu ne ki bëgg dem ci kanam du xool ci gannaaw dañoo bëgg koo xam ne bu ñëwee dafay wax ne afallahu ma salafa li passé fàttee naa ko waaye li ci kanam Sénégal li ci kanam la ñu xool naka la ñuy def ba njàng mi baax naka la ñuy def ba économique bi jëm kaw naka la ñuy def ba am jàmm naka la ñuy def ba suñu xale yi tee àdduna bi naka la ñuy def ba nga xam ne réew mi day ne réew moo xam ne benn ñëpp dañ ciy gis seen bopp ñun wax yooyu lañ soxla yaa Allaahu yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan fii sa néeg yàlla ci mbooloo jullit ñi nga xam ne yaa wax ne fu ñu dajee rek am na kenn ku rus suñ ñaanee ci kalamam bu waxee amin yàlla nangu ko yaa Allaahu yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan réew mi yàlla na ko contrôler sa bopp yaa Allaahu yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke ayatul kursi bi nga xam ne wax nga ne asamaan li muy rëy rëy ak suuf ak li ci diggante bi nga aar ko du la jaaxal kon aar Sénégal mënu laa jaaxal yaa Allaahu yaa Rabbi yàlla ñu aaral Sénégal lépp loo xam ne du dëgg yàlla bu mu fi jib yaa Allaahu yaa Rabbi yàlla nga mujjal réew mi ci xitaamu misk yaa Allaahu yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan yàlla buñ jaaxle ci réew mi yàlla buñ jàq ci réew mi yàlla ñu yàlla musal ci fitna maa dahara minha wa maa batana yaa Allaahu yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan ci mboolem tur yu sell yi ak ci sa jëmm ju màgg ji ak sa melo yi nga xam ne nii yaa ko génneel sa bopp yaa Allaahu yaa Rabbi ñu ngi lay dénk Sénégal yàlla ñu yàlla musal ci fitna yàlla ñu yàlla musal ci fitna yaa Allaahu yaa Rabbi ñu ngi lay ñaan nga may ñu réew moo xam ne dañuy dox waaye ñu ngi dégg jàmm dañuy nelaw waaye ñu ngi dégg jàmm jàmm ci lépp loo xam ne ñu ngi koy wax wala ñu ngi ciy dugg nit ñi yàlla ngay orienté seen xel ak seen xol mu jëm ci jàmm bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu àjjuma wari nangu ñu yàlla surtout fi imam di toogee ñaan leen yàlla te ngeen waru ne yàlla dana ko nangu الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وسنى بالملائكة قدسه وسلس بالمؤمنين من جن وإنس وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وبطن اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا اللهم أمنا في أوطاننا اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى غيرك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا يا ربنا يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. هذا البيان نقول قريش ñetti salaatul faatih ñaan yàlla may jàmm ba nga xam ne jàmm la ci quartier bi ci Dakar ci Sénégal ci Afrique ci àdduna bi yëpp jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. لا إله إلا هو رب العرش العظيم والصلاة والسلام على عين رحمة رباني وعلى آله السلام وباركنا بالأنبياء وأسأل يا الله تجيب دعانا وكل الإجابة أحيانا في أنفسنا وفي أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وقدامنا وأحبابنا وأنصارنا ومن حضر من ديننا وغابر وزدنا واعطنا وارفعنا وتنفعنا واحفظنا وسد أمورنا وأرحم أمورنا وقلوبنا واجعل خير أيامنا من لقائك واصبرنا بالصدق الجميل وعاملنا بالسجود في الجميل. بارك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي